ça va. ça va soxna si ba jàmm la. ça va bien am la kay. ah alhamdulilah. ça va yaa ngi si jàmm. maa si jàmm baax. man je traversais là. waaw gis na nii rek. ok sama xel bi commencé métti daal xam nga rek ma xel bi métti moom dafa xaw a doy waar. ah ok. yaa naan garab. waaw non pas garab maanaam dama laa gis daal. am sa coppite daal. coppati kan. yow. ah man coppat jeexaluma de. coppati. maanaam man maa gis spécial si yow. looloo tax ma ne xaaral ma taxaw wax ak yow. lu spécial. yow tamit gis nga lu spécial. waaw. waa léegi lu spécial comme lan. loolu moom. waaw waaw pour te dire. waaw du wax fii ndaxte xaju fi. li xam nga laa bëgg. waaw ma ñëw ñu dem suñu kër ma tegal attaaya. soo bëggee sama defal la njaru sow. ah man maa dem de. la moo tax mënoo dem. bilaahi mënumaa dem. kakaay laay livré seen soble yi bilaahi mënuma dem. waaw garaaw mën nañu tam après nga libéré ka loolu problème. walaahi mënuma marché laa jóge nii gisul bébé xale bi yaayam dañ ma naa ñëw bilaahi mënuma dem. bilaahi waaye danga may dugalal sa numéro kon bu ko defee après on se capte. man de sama numéro bi de on connaît la de. waa jàpp si rek. bilaahi du yow dem spécial li ma gis si yow nii nga bëgg ma traversé ni bàyyi la fii nii maa ngi ne woon dem marché bàyyi sama yoon bi yow taxaw fi di wax ak yow. waaye lu spécial foo ko gis si man. da ngaa bëgg a xam. waaw boo ñëwee suñu kër ñu dem. dinaa la ko wax. déet man mënumaa def sana si waaye yow nay rombee nii rek nu ko ni dem suñu kër. wala su ma ñëwee sa coppati nag lan nga bëgg ma def man mënu ma si daal sama xel bi métti dama laa gis sama xel bi di métti. waa coppati ni bañ a coppati. man ne mënumaa dem de. moo soxna si man moom loolu wóorul. waaye yow man. waaye tamit yow xool nga ma kaw bu sama dama laa nduroo ko danger. non dafa wóorul man boo ma yóbbee sa ko sàcc ma léegi man. wala laa lay sàcc mel ki sàcc xale. ah yow warul sàcc xale yaa ngi fi mën nga maa yóbbu dagg sama bopp daggatu bopp yaa ngi fi. gis nga lii laay waxaat li spécial yi ma gis si yow mi ngi bëgg a génn waaye li xool xam nga li ñuy def. waaw léegi ma dugal fi sa numéro dégg nga après lu fee man dinaa la woo invité la. mais d'accord mais guddi rek laa am jot de. voilà bu muy bëccëg baax bi waaw guddi rek bëccëg benn moom problème. damay livré rek. guddi waaw bëccëg moom. mais ba ma la woy di nga ma jël. waaw bi dina dox bi ma. su ma la nee moo choco rek xamal ne ma la dee. moo soko yow soko nga tudd. non de yow yaay moo choco déedéet man tudd ma Cas laa tudd. non man bi laa ko tudd ma soko de. Cas moom dama ko jël tege ko ni ko tee moo choco d'accord. soko danga kon booy laajte dund la man Cas laa tudd. man maa la tuddee moo choco. ah yow yaa ma tuddee ma soko. voilà. ah kon naa ne. waaw yow su ma la di nga ma jël. incha allah sama ma choco rek dee. waaw ma jàkka. ok bye bye. waa Sénégal de léegi moom kenn amatul sécurité xàq na ma soko loolu bala ma kaa soko ma ne maa mën a tudd soko waaw maa ko soko laa sax waa soko magum jëm nga ne ko yaa soko waa léegi ma kii bu ma yóbboo këram man si sama coobare ba dem këram a sama liggéey bii nii de ma def foofu mu dagg sama bopp bi nag léegi bu maam ñu ma tiim néew bi lan la war a wax loolu léegi man bu ma laajee néew bi bu ma yewee fee lu may wax yàlla man ko mais damaa yeew foofu ñu dagg sama bopp ma laa xam te bala maa jël naan ko xaaral ma woote gaa yi yëg nii gaañ na nit ki naa ma kànjam moo soko du ma nangu loolu mais léegi daal réew mi koo mu neex romb nit ni la kànjam fii sécurité manqué na de ah dem sax fii moom juguma saa yoo fa xale yi rombee mën ma nee ma spécial daal jaaxal na ma man. te man sax kii daa am benn xale boo xam ne dama topp yow sa grand bi cas. déedéet bul àggale de. waaye daa gis ne spécial ci yow man loo xam ne man gisaguma ko mais moom gis na ko mu ne ma léegi da nga may présenté cas ma ne ko comme que tey man ak yow am nañu rendez-vous fii sax moom xam naa ne léegi mu jaar fi ndax moo naax dina bu mu fi daal de dafay ñëw. déedéet man xale boobu kaay ma xamal la xale bi booy bu xale bu ndaw la mokk pooj. man su ma la waxee maag yow ñu daje man nag yow ñooy daje. yow xanaa bëggatoo ween. bëgguma. ah kay woote yàlla xale bi bëgguma dara xale bi egsi na. bëgguma dara. ça va. prenez place. ça va. prenez place. kontaan nga. non tey sama liggéey man da ma ku ma ko naa am ndam tey du ma ko gëm. amagoo ndam de yow doo gaaw am ndam bi Fatou. naam. Fatou. caa taxaw di lii rek waaw Fatou yow waaw. waaw. xam naa ne nga ko bi yàgg da kaa doxaanul. kattan sa xon fële.
ah neboon nga ko bi yàgg kii ngenteem maa nga fa ngeen kan ngente faatu mi falaa dem lekk sa laax yi sëlëmante ak ab médecin benn xarit moo tax nag nga war maa may saas ñu bëggante comme ñëw nga ba sama ngénte lekk sama laax fay ko laax bi rek fay ko laax may ma saas nag faatu mi faa sa yaay sama yaay nekku fii dafa voyage nga dem di ma andil kii ga yow yaa ma yëpp baare yow baare non yow baare teem laa xam ah kii jaatexaay na meew ndeysaan yow daal yow lekk pati laaw yow doo mos a am chance xam nga lu tax yow booy bi fi mu bokk booy bi fi mu bokk nañ ma daal wax saay courant bi da lay mat booy bi fi mu bokk ku amul classe bokk ba xanaa gisoo xale bi yow ci faatu la xanaa gi waaye yow faatu ba ci lan fii gisoo fi ku lekk laaxu ngénte ba taaye takk ko am ak moom laaxu ngénte beneen laaxu ngénte man doo def loolu baar kii damaa wax ba sonn topp ko ba sonn dama ko ne dafa am lu spécial lu nekk ci moom mais mënu kaa gis spécialement waaw spécial chaque jour spécial ñëpp spécial réew mi yëpp spécial man damaa yaakaar nag spécial bi ci biir tubéy ji la nekk moo tax man mënu ma xaa gis daal daal jigéen ñi gisee non dem naa sangu taxaw seetu bi man kase gisuma dara waaw gisuma spécial ba tey daal gisoo ba tey gisuma xam nga yow sax sama waay nga te xam nga booba xam naa ne doo ko bañale dama lay may nga waxtaan ak moom jigéen jiboo xalaat jigéen jiboo toogal nga di nga juboo damaa émérite tamit waaw mais na toj damaa émérite yow bàyyi kii mu dem bu émérite na toog xaar kii damaa diggoon benn affaire toogal baara maa ngi ñëw de toogal xaaral parce que yow moom comme yow doo ma bàyyi mu jug mel ngi dox waaw xam naa parce que fi ne nii bu ma wootewul moom nii la mel xam nga dëgër bopp de dëgër bopp te nga may sens xale bi kii na de taxaar rek te yow lu spécial bi gisoo ko ci man yow non dafa moom rek laa ko gis dafa naa ko doo neex doo gaaw jiboo yii moo yëf yi moo xam naa ko moom te looy toogal kii grand frère bi dafa tàng de maa ko gën a tàng ku yoon da nga war a gis si man nag yow tamit nga ñëw ci man allo man bëgg naa sangu mais moom baara bàyyi ma waay kan laa jot noonu Jibi Arnold joxal téléphone bi waay jox ko saay waa allo dañoo réerati de maak Faatu ñu ngi fi sa koñ bi mooy boo jaadee noonu mooy ba meleen ko jëm sama kër nga jaad déer xaw ma fa bilaa xaw ma fa yow ñoo rek di nga fa xam man maa fi dul xam yow di nga fa xam dañoo réeraat waa ñu ñoo gëlëm ne ko ñoo ci côté Bigit Abdou bi Bigit Abdou waaw nee na bi tugg Abdou yow ñoo rek di nga nu feeñal yow moom tey nga de mais gën a xool man ragaluma mee ko sens xanaa waxuma jénko nga woo jénko laa woo yow de sonn nga jénko xam nga mais yow la moo tax kii magam nekk sa xarit yow jénko yéen ñaar ni ngeen def ñëpp xam ko munoo may raxam deuxième sens moo tax ma koy nëbb tur bi bëgg waaye kii day tax sa àndandoo ak jénko nag fii la waroon a mën a continuer ba faaw dafa continuer de léegi xam nga ñuy def da ngay dem gaale balaa jénkoo ñëw man naa ko gérer après lu ci mënta am naa la woo ko tegal la naa waxtaan ak moom xam naa fi ma koy jaar sama waay la baara di nga ko réglé xoolal moom pare na bi yàgg loolu nga wax de montre bi amul heure waaye booy dem muy am heure moo la ko wax kon baax na montre bi yow lay bañ a gis nii rek maa ngi dem bu laa sama lax yi bu laa sama lax yi de yow laa xal de xoolal daaw diggéen bàyyi xoolal lii xale bi xoolal yëre naa leen lii xoolal yow laay waxal baara man doo ma kattali xoonam fii yaa ngi dégg man gën a maa doon nante gën a maa xam fu nu doxaane dama ne la ku bugg doxaan day dem doxaanal sa bopp takkal sa bopp doxaan daw ma la kenn yaa ngi dégg yaa ku ma yab yaa tax mu yab ma bàyyi lu may andil boo amee marchandise jël ko te bàyyi ma baara kañ ngay bàyyi suba waaw suba yaa na jot bis ni ki tey yow dootuma la jox loolu laa bëgg te xool naa ba xool waaw damay ñàkk loo fayda sa kanam xale yëpp waay kanam xale ban yow nga nopp xale bi doon dama waay yow doom la si man dañ koy ngénte maa ngi fa toog yow ñi nga bëgg ñu la doo ma kaa bi dalaa xeeb doo jàpp ci booy bi ngay bëgguma ko ma nekkee di wax ak yow te damay ñàkk fere yow da ngay sangu nag sa yére bi xel na dara yaa sa tuun nga waat di mel ni bulu ba bi cim katt nga sa xoon torop yaa ngi jantal jaaxal ba daa jaaxal sax dangaa neex a nopp de wax dëgg yàlla
waaw. pourtant nag gars yi yëpp loolu la ñu wax de. gars yi loolu moo am nag. ñu ngi naan ay loolu am gars booy da laa nopp affaire yooyu. waaw mais moom affaire damaa jaaxal de man. ci lan waru laa jaaxal man kay dama doon xalaat ba xam isi takkuma ndomba jàmm. déedéet taxoon na ma jàmbur da ngaa neex a nopp rek ndax da ngaa boobu. mais sa diggante ak yàlla. waaw. ni dama si la nobee da nga kaa war a nob. waaw loolu am na. bu fekkee nob bi dëgg la. dëgg la da nga ko war a nob. non dëgg la. xam nga gën moo sensible quoi xam nga rek il faut ma tëdd ak sama njëgënaay xalaat si bu baax. loolu la quoi waaw. kon baax na Penda ci xam naa day soog rek kañ nga am problème. waaw kii Penda. waaye yow lu spécial yi may gis yow nag. yow tamit gis nga lu spécial. waaw gis naa ko kay. yow xale bu ndaw waat naa gis nga lu spécial ci man. waaw. waaye naan yow waaw loolu lu spécial yow ano. yow mënoo koo gis. waaw lii nag laa gën a bañ man. man ku ma wax mu ne ma mënoo ko gis mais man lu tax mu ne ma koo gis. doo ko mën a gis ndaxte instant bii ku la ko wax doo ko gëm parce que man bu ma la gisee sama fit bi daana rës. lu génn si man sax xaw ma ko. pourtant xale yu bëri nag seen fit day def rës. ñu gis ko man duma ko gis. ñooñu nag ne leen perte nañ ndax man ak yow rek. waaw. mais gisoo ko fenn si man yow man mënuma am foo ma kawal. non non xanaa doo xool seetu. man ka damay seetu. kon des fois ma sumee ko ba 7 ans seetu bi. man kese taalam bi wëndeelu duma gis dara. mënoo koo gis nag fi mu nekkaa sori. waaw ñun rek ko mën a gis. man na jaaxle naa man di spécial di man daal affaire fu may daa ba gis ko. waa léegi yow foo doon dem. kër gi laa jëm. waaw doo ma yóbbaale kër ga. damay dem ni pour sangu ji. déedéet bàyyi ma sang la nag ba nga set. Fatou daw lay naq de. waaw yow ma ñëw sa ngeen da ngay mais loolu du si dara nag. man jigéen laa. Fatou rek leen laa la wax. rek leen yow daw lay naq de. yow yaa waa ñu dem rek jën ko du ko yëg kenn du ko yëg. xam nga lan la Fatou. jërëjëf nuyu ma jën ko. xale yi bul def loolu nag bàyyi rek ma topp la kaay. ñëw rek bu ñu ma sang la ba nga. defal la petit massage. xanaa bëggoon ku la maase. waaye kii waaw Fatou bi waaw waaye da lay naq de waaw. damaa bëggoon raxas sa tànk yi maase la. su defee loolu boo taxawee si seetu bi. le spécial li ma lay wax di nga ko gis. waaw xale yi ndaw yi léegi li dañu réew. day naq leen waa lii ma ñam kii. waa ñëwal xaaral rek. wañ ko sa xoon aw nit ñi bi la wa Fatou yore ko. bu ma dàq nag. waaw yow maa ngi kaf rek. yow xanaa xooloo ma gisoo nu ma mel. maa kay gisuma la yow sama dàq yow sa ngénte ñëw naa sa gars yi. loolu du si dara ngénte du si dara parce que jigéen dañoo gaaw a màgg. bu ñu see paas Fatou awal nee la ñëwal rek ñu dem nag bàyyi ma topp la nag. Fatou awal ni xool damay fàq yegg si garab gi ñus la léegi. ëpp naa am. waaw xale bu ndaw topp ma naa ma ay awal ni yow bu ma sumee koo baa doo jomi. waa lu génn si man da nga ko nar a yóbbaale nii. xalal dugalaa ko fi mu newoon. ay waay bu ma def loolu. Fatou sa xam nga ma ita ma bandi la yaa no. waa loolu du si dara bëgg isa nga ma naa bandi la. man lu génn si man mënatul delluwaat moom. na delloo ko fa mu jógewoon te nga ñibbi. ay waay mënu ma kaa delloo. xaaral ma woo jën ko yow. ma woo jën ko ak sabali yi naa xam. déedéet bu leen woo. léegi yow moom xaaral ma wax la nag même boo wooyee jën ko sax mënatu si dara ndax man lu spécial lu nekk si yow nii. waaw mënu ma laa bàyyi dafa ma topp la. Fatou nii amul ay rab. déedéet. xaaral parce que yéen moom yéen ñi moom du tay. woole. man lii affaire bi du ma jaaxal la. voilà jën ko. allo jën ko allo ñu naa kuuk léegi kuuk waaw jën ko waaw ça wala cas waaw ma Fatou dañoo réer de ñu ngi nii taxaw xamuñu fi ñuy jëm de maa ngi moom yëpp a taxaw si benn koñ ma sa wet ko foofu lañ taxaw te xam nga dagkat bopp yi ak sàcc xale yi wóorul ñëw a jël si ñu maa ngi moom yëpp a ngi taxaw ni xalal boo jëloon moto sax moo gën a gaaw dimbali ma rek bi laa jàpp ci rek jëm ko nee na mu ngi ñëw bu soobee yàlla. jën ko de duñu gis dinaa la topp yow. yow foo jëmoon. yow laa bëgg a topp. pour wax la nag man maa dematul
xam nga koy topp day dox mais damaa taxaw kon kay ñu taxaw fii laay taxaw donc bu ñëwee taxaw rek donc bu ñëwee jël la nga dem ma door a dem kon taataan la waaw rek taataan la na may coppet lu gën tey njëriñ jeex na dinaa mel ni paanu garangaal de lu taw man dékku ko man waaw nañ xaq taxaw bi naa mel ni ku tiire fere am wa man de fii laay taxaw ba nga dem amaay soxla yàlla na taw ñu lab ñu ñaar tooy ñu yàlla na taw bëgg naa bu ma labee sax bëgg naa mi kaay daa war a dóor rek affaire taw waaw ko laax bu tawee léegi nga lab man ak yow fii kay duñ fi jógee moom tànk demoo tànk ak tànk ba sa kër kii bi laa lekkoon laa xale bu ndaw bii moom mii la man a de kii de defe naa léegi koo lekk laa xam da lay topp yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw ma laa soxla woon. kan man waaw. maa nga sax maa nga sax yow laa soxla woon kay. waaw acca bismillah xàmme woo ma ci koñ bi. kan yow waaw. de xàmmeewu ma leen te pourtant tout le temps fii da nga may romb dama lay romb fii waaw fii laay jaar bis bi ne bu may jënd ay bagage nii laay jaar ok c'est vrai. fii laay jaar ok c'est vrai man je t'apprécie vraiment. ah ndeysaan man de maa nii rek dama la gis nga neex ma tout le temps fan yëpp dama doon wax sax dinaa jéem a xool fan nga dëkk ci koñ bi ma ñëw fa. kan man waaw man de man fii laa dëkk sa ruuma sa gannaaw nii foofu laa dëkk mën naa la ko benn affaire. waaw ma ne dama laa gis nga neex ma trop dama laa bëgg. fani dama laa bëgg. danga bëgg kan yow. ka nga bëgg man yow kay. sa diggante gaal dama laa nopp. ay sa diggante gaal dama na waaw. booy xam nga mbëggee kenn du ko caaxaane kenn du ko fooy. xam nga nit waroo ko gis muy def nga ne ko dama laa nopp def ko ci xelam ba pare yow li ngay wax au fond de cœur nekkul ci yow xam nga loolu baaxul tu penses que ne bu nekkoon ci man dinaa la woo. tada waaw affaire jaaxal na ma nag fan problème bi ma am mooy booy fan yi ni ma toppee nii ah léegi xam nga la ñuy def. waaw danga may jox sa numéro après man ma ñëw seen kër. ma jox la sama numéro waaw. waaw ani ma jox la ko su ma jox seen numéro rek daa ñëw yow bii léegi man su ma la woowee rek. waaw après damay nga wax ma seen kër fan la ma ñëw fa seet si la. nee na jariñ ñëw kër ga de waaw. nañ dañ daje si may ko jour bi nekk fii de non non man li ma bëgg a ràcce yow sa kër laa ko mën a ràcce moo ma ko ràcce ay may ga. wa koy ràccal yow maa yow bu ñu xamante ne léegi la nay ràccal man mais damaa bëgg a ñëw seen kër. soxna si xam naa pour wax la dëgg nañ daje si may ga bi ne fii yaa dégg buñ dajee foofu ñu lay lekk foofu sax ba pare après ku ne jaar yoonam non dem non man li ma la bëgg a wax ci may ci buuxuma ko ci may gi seen kër laa bëgg ñu dem ñu ràcc lu neex ma wax la lu neex. ah man soxna si man wax dëgg yaa si mbaaru xarit laay tëdd ma suñ kër moo amul espace allo. espace la amul waaw yaa yaa ngi ci jaatukaay. waaw d'accord maa ngi ñëw xoolal après dañ déggoo dégg dinaa ñëw sa kër dinaa la bu woo. ñëw kër ga soxna si bu ñëw kër ga de wuy ma ak xaa ki benn yoon lay wax mais bu naa ñëw seen kër ah man nag fan yi affaire jaaxal na ma de booy yi tamit man lu gaa yi booy yi gàtt yi xool ci ni mu gàttee ah yaa ngi gis ba pare am ay taat nag topp ma naa ay ma ñëw seen kër ci ko taat yi ci sa taat yi taati booy bi taat nu muy am naa problème de ni ma man xale mu naa ma ay ma ñëw seen kër ñu ràcc waaw booy bu ñëwoon faa lay toog ak man xëy booy yi daal kalka naa taadi gàtt kalka kaa gàttaayam bi kaki fi xaa bu ñëwee may leen loo bu gaa si ndaw yi ñoo rek dam fiti te woo moo la di rek. caabi ji nag indi nga ko. xiir bi. cristal bi ma la waxoon nag indi nga ko. indi nga bu chocolat bi tamit. bu wër bi ñëw na. lem bi nag baa fàtte woo ko. waaw kon nice léegi toju nag indi nga ko. waaw baax na ko léegi nañ daje kër ga. léegi njaawoon nag maa ngi dem kër ga balaa maa yegg dégg nga. waaw d'accord ci kanam.
ñu dem. nga xanaa du ma mën a dem dootuma mën a dem de. waa. ma bilaahi. yow la ma yebee. bilaahi non man maa mënatu la dem. lan moo tax mënatoo dem. dama fàtte dama am ni ma waroon livrer tey. yaboo woon ma noonu laa yaakaar. ah. yabee woo ma noonu laa yaakaar laa la wax. loolu laa man la man tamit daa am ñu ma war a livrer loolu laa. man dinaa teg li ma war a teg ba pare ñu war a dem. kii livraison ba li mu ngi ñëw léegi mu livré ma li ma ko yónni ba pare nga ne yow doo dem. yow wax ma leneen waaye. mënatuma dem de bilaahi problème bi mooy man maa mënatuma dem maa am ñu ma war a yóbbu daal xam nga du man de mais man maa am ñu ma war a yóbbu. man du ma sa morom bi ngay këyit loo yaa ngi may dégg. waaw peut-être yaaral lii ñu dem laa la wax. waaw xanaa déggoo li ma la man mënumaa dem xam nga nit ku ne ba taxawee daa am lu ko taxawloo ma mënumaa dem daa am ñu ma war a livré loo koy maa ko wax man kay dem laa mënatul nii leen jëmoon mais man maa mënatul a dem voilà ku ne am na sañ-sañ ñu taxaw wax ni mënuma li ma mënatumaa dem voilà yam ma commencé tàng sax man. waaye léegi mënatoo dem. déedéet romb yàlla na la leer nga xam ne yaa ngi wëndang dem de mais doo ma rëcc li ma lay waajal yëpp nga xam ne doo bandi sax. waaye man damaa bëgg a jaaxle booy bi suñu waxee tàkk rek mu ni ma ay manat ah dafa yaakaar xaw ma manat mooy yi ñuy jàpp nii police yi ñuy jàpp beneen bis topp mooy ay lem pour la toj ma nag naa ma toji fàtte woo ko ba pare di xool fee di ma aveugle yaakaar ni du ma comprendre kii wallaahi loo teg naa ko teg yoon boo laal ma laal ko kii dina sonn terap pour ñu daje maanaam pour nga gis ma di nga sonn terap xoolal mi ngi ne de man la bëgg a jàpp dama naa nañ egg ba kër ga ba ñu egg ba kër ga ma expliqué la expliqué woo ma dara balaa nga gis sama xott yi di nga am problème de sama ñaar xott yi bëgg këlli doxat yi doo ko gis de doo ma gis fii foofu koo jàpp rek la gis ku mu jàpp rek yaa ngi koy seen boy bi moo sonn kii man boy bi ko waaye yaayam ani yaay kii te xool man mën naa lekk boy bi mais ni mu tuutee noonu la ma sonalee mi ni mu ni ma nañ dem toj yaa nga fa lem yaa nga fa lu ma gën a tiital mooy mën a dem léegi kuñ mën a te nooy def yi boo jàppee sa loxo yi daal léegi la affaire yi métti ma ko mën a jàpp waaye bala nga ba tàngal bant bi bala nga xaa mecc naa da nga sonn de mais ba ici lu marché laa yar ici lu marché laa xam ba tax dinaa ko damay encaissé ji rek moom moo gënal ko dama xotti yi dina la tëdde dama ñaari bulu bab yi